taka roose fal ko ni bay fal ak ma waaw waa kii kana yu waaw ah yow daal nga dugg ci kër rek gis siis bi gën a fës gën a yànj rek daal dina ci faax te kenn waxul la toggal ah place bi de boo duggee fii moom nag li ngay njëkk a gis mooy fii toogukaay bi ndox surtout xam nga dafay attiré daal gan waaw fii cosaan waaw ndox de lañ ko daan teralee nag moom waaw moo tax ah comme dama dugg sa kër bàyyi ma kii rek ah bismillah ma laal ci waaw ma laal ci ndox mi tuuti daal di dallu mbaadu da ngaa jóge fu sori non sorew ma nag non sorew ma maa ngi downtown yaa ngi downtown waaw kon nag Youssou bismillah jërëjëf te vraiment ñu ngi lay remercier ci le fait que nga accepté nag premier invité émission bi nga xam ni ñu ngi ko duppee wax feeñ te ku wax feeñ mbaa di nga nangu wax waaw ça dépend rek ba de boo ma laajee moom mbir waaw moo xamee ne que war naa cee mën a tontu teew xalaat yépp am naa ko ci dama koy tontu lu ma mënul tontu nag dama la koy wax léegi xam foo ne waaye dama lay wax léegi lu ma mënul tontu du ma ko tontu man moom sëñ waaw dégg naa ko dinaa la jéem a laaj yoo xam ni daa ci mën tontu d'accord dinaa jéem daal maanaam waaw kon nag li ma lay jëkk laaj mooy Youssou Ndour businessman la Youssou Ndour artiste la Youssou Ndour borom kër la te Youssou Ndour ci famille la bokk itam mais nan ngay allier parce que loolu ay vie yu bëri la boo yoo xam ni benn bokku ci ak sa morom est-ce que c'est pas trop compliqué pour yow di gérer loolu yëpp bon man mun naa wax ne que bon d'abord li may njëkk a considérer moom mooy artiste nag bi boo xamee ne que bëggul toog juste def musique am toog këram loolu bon am naa occasion yu bare yoo xam ne que dellu si woon naa ci bon pour man dama bëgg a dem au-delà même de juste rek jouer musique bi toog suma kër dama bëgg a dem def plus et c'est ça qui amène un peu le fait d'entreprendre c'est-à-dire c'est pas businessman d'entreprendre des choses et di ma entreprendre donc dafay indi ay nit di ki liggéey dafay indi aussi contenu dafay indi aussi implication dafay indi aussi responsabilité donc en dehors de li nga xam ne moo tax ma nekk artiste damay entreprendre des choses yoo xam ne que su ma ko commencé dama ci ànd ak ay nit yooyu tamit faaw ñu gëm loolu bu ñu ko gëmee nag ma pousse leen ci ñu dem mais teewul am na sax ay place affaires yoo xam ne dama koy créer nii ci njëlbeen bi dama fay nekk mais après ñoom dañ may wër pour gis ma donc du man maa koy toppatoo après aussi suma njaboot bon man njaboot bi man du man kenn man maa responsable bi dama am soxna donc dafa am responsabilité ma am responsabilité xam na suma liggéey xam na aussi tu vois lan laa war a mën a def ak lan laa mënul def moom lan la mën a def ak lu mu war a mënul def et je pense que ñu ngi sant yàlla quoi ñu ngi ciy débrouiller bu baax di parce que rôle keroog dama dajeeg benn kilifa bu mag mu ne ma yow nag man fi ma la nar a juger mooy ci sa doom yi. Est-ce que ta famille vit bien tes activités professionnelles? Oui bon est-ce que ci àdduna am na kenn koo xam ne am na lépp. Je ne pense pas mais je pense que maximum de choses oui quand même parvenir naa leen un peu def leen à côté c'est-à-dire ñu bañ a nekk juste ci diggu li may def bon maa ngi dox rôle tu vois père de famille ni ma ko war a doxee et je pense que bon sentiruma benn frustration en tout cas boo xam ne que jóg nañ ci ñoom te bu ko amoon tamit dafay nekk loolu mooy ëpp doole yeneen yi may def donc ça se passe bien et puis bon voilà.
mais justement à propos de famille Youssou dafa mel ni que sa famille da nga koy nëbb complètement au public alors que Youssou est un homme public. Est-ce que c'est parce que da nga yaakaar ni y a un danger à exposer ta famille wala tout le monde est d'accord pour dire que bon Youssou il a une vie publique énorme mais sa famille on ne la connaît pas du tout, on ne sait pas qui est son épouse, on ne sait pas qui sont ses enfants, on ne sait même pas à quelle école ils vont yu demee noonu daal dafa mel ni que daal sa famille da nga ko nëbb. Est-ce que protection rek la est-ce que de protection rek la wala. non je pense que bon d'abord nit ki mënuloo jël lépp def ko dans le domaine public kooku kenn mënu ko amul fenn ku nekk am na loo xam ne que sa yëfu bopp la boo xam ne da nga ko bëgg a dencal sa bopp en tout cas man personnellement je peux pas mënuma tëb jël lépp jox ko nit ñi non mënuma loolu man il faut ma am lu ma dencal sama bopp loo xam ne que te foog naa li ci gën a am importance laa dencal sama bopp parce que c'est la famille c'est la famille lu gën a am importance ci la bokk. Donc maintenant professionnellement. waaw je pense quand même que on peut le dire on a l'impression que yow daal moom tout réussit quoi. Il y a des gens qui disent tout ce que Youssou touche devient de l'or. Bon est-ce que et puis c'est un peu vrai quand même entre nous mais est-ce que yow loolu jaaxalu la quelque part yow si sa bopp. non bon man bon je dis que ne benn nit mënul réussir lépp ah bon peut-être mën nañ gis pourcentage bi ngay réussir moom moo gën a important mais am na des choses quand même qui ne marchent pas et c'est normal c'est humain mais bon je crois en moi sincèrement bon nit bu la yàlla jëlee indee si àdduna nga jaare ci famille bu baax tubaar fakala say waajur toppatoo la ñaanal la éduquer la bon nga mat nekk ci réew moo xam ne que réew ay borom xam-xam la ñu tu vois surtout ngay def ay affaire aada et tout mais boo wóoluwul sa bopp je pense que ni delloowoo sax yàlla njukkal parce que bon je veux dire am na ñoo xam ne que dañuy wóolu seen bopp te fi ñuy jógee ak la ñuy def ak nañuy demee tolluwul ni nga toll donc man wóolu naa sama bopp si maanaam góorgóorlu pour jéem a avancer li may def sama liggéey awma si lenn lu ma si am li ñuy tuddee complexe par rapport ak réew beneen wala taxawaay beneen wala milieu beneen pour man waaw lu may def war naa ko mën a def te nag xaar ci loo xam ne képp kuy doomu aadama ak loo kawe ak foo jógee ci réew nga ko ci xaar man damay xaar lu ko ci ëpp bon am na ay affaires yoo xam ne dama koy teg nii ainsi de suite mais yu bare li tax muy ñëw mooy dama yaatal aussi damay liggéey ak ay nit yoo xam ne que ay borom xam-xam la ñu ay nit yu ñoo xam ne que mën na am yoo xam ne matul ci man ñoom ñu mottali ko ainsi de suite je pense que c'est important mais bon voilà mais wóolu naa sama bopp daal. Bon alors on va faire du coq à l'âne. Youssou, ça te fait quoi d'être à la lettre Y dans le Larousse? Ben c'est une reconnaissance qui, je pense que c'est très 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 fort. Bon, c'est très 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 fort, surtout que bon, ça symbolise énormément de choses. C'est une reconnaissance, c'est un encouragement, c'est l'histoire, c'est quelque chose qui est pérennisé. Tes enfants, tes petits-enfants peuvent donner l'exemple, lire, montrer. Et on dit que, surtout que bon, quand quelqu'un qui incarne li nga xam ne que moom mooy culture orale, c'est-à-dire bon, nous, notre culture est orale, donc nous on chante, li ñu xam yëpp dañ ko dégg, jàng ko, di ko yóbbaale. Donc ñu dem ba nga loolu ngay def noonu nga xam ne culture orale la, mais li nga xam ne que mooy bind di des écrits, lu mel ni Larousse, ñu def ci sa tour cité la ci bon ça fait plaisir et voilà mais moo man comme ni ma la ko woon sànq pour man dara jombuma en tant que nit en tant que sénégalais donc war naa mën a liggéey comme nit yi nekk ci àdduna bi yëpp pour mériter toutes les choses am na ñeneen ñu ko am pourquoi pas moi aussi. waaw Youssou ku añ ba pare wala ku reer ba pare bopp. waaw. yow. lan nga ciy bëgg di teg yow Youssou. ku reer ba pare. boo reeree ba noppi ba toog léegi nag di digérer lan nga ciy bëgg di teg.
Bon ça dépend bon je pense que li gën a am solo moom mooy bu dee affaire wu lekk la wala dara de. waaw xewlu. waaw. ataaya moom moo ci gën a gaaw. kon nag jógal taxaw. ma jóg. nga jóg taxaw. am na beneen table bu niroog bii nga jàkkaar lool bu nekk sa côté càmmoñ fa leen. waaw gis kii kay moom jarul sax. waaw jarul nga ci sore. gis naa ko. waaw xelil kaas bokk te naan. fuural nañu ba pare. mais yéen pourquoi ngeen fuural ko. yow itam nag. sinon ça devient plus naturel ah. mais yow gan nga nag yow itam nag. dañ la am na foog mu am yoo xam ne ñoo la koy defal nag. am dégg. dégg sa kër gi moom sedd na tuuti quand même xaw naa sedd. tuuti quoi bon je pense que c'est que dañ laa yàgg xaar ñëwoo moo tax xam naa. naka mu mbaa kii ko defar loxoom nangu na. waaw warga bi de il faut faire attention ak suukar si bari na de. suukar si bari na. yow lëwal nga defar wala. ataay la daal yu. ataay la de xam naa. neex na. honnêtement waaw non damay kii rek. léegi nag. léegi nag piano bële sa ginnaaw. bëggoon naa nga dem toogi foofu ñu jàkkaarloog man fii ñu am. piano bi man je suis pas je fais tout avec ma voix je joue pas des instruments. waaw mais xanaa kay mais mën ngaa toog jàkkaarloog moom rek ba tey. dañuy waxtaan gaa moom. waaw. maa ngi. ak ci jekk nag. waroon nga di ci laal nag. man ne waroon nga di ci laal nag de temps en temps parce que. oui mais bon j'ai pas besoin j'ai d'excellents musiciens yoo xam ne que loolu rek la ñu mun parce que looy def di ko def doublement. waaw. xëy na ñaar ñëpp duñ mat sax. wax nga dëgg de. waaw boo concentré wu ci benn affaire bi. waaw. way rek bàyyi gars yi ñu guitare kii peut-être way bi mooy gën a dëgër daal. polyvalence dafa am limite daal. non mais bon am na ñoo xam ne yàlla may na leen loolu et puis ça les intéresse nous on n'a pas comme les Cubains ou d'autres formes de musique qui sont nées par la musique classique nga xam ne que dañuy buñ juddoo rek fekk nañu piano seen kër. ñun ay xam nga fekk ñu piano suñu kër fekk ñu saf xalam. fekk ñu ko fa nit kii dañuy débrouiller rek donc ça on a des choses moo tax musiciens africains yi ay jàmbaar lañu ko. waaw léegi nag am na lu nekk sa ginnaaw muy benn écran. écran boobu nekk sa ginnaaw noonu. waaw moom laa bëggoon nga jàkkaar lool. d'accord mu am luñ ci jéem si tuuti seen ba xam. alors. Je vais te proposer, Youssou, quelques images. Et puis on va les commenter ensemble, si tu veux bien. Oui, je veux bien. Alors, Magnéto. Kii kan la Youssou. jaar nga am na foo jaar de. Youssou kii kan la waay. kii xam nga ni kii c'est moi. am nga foo jaar kay moom ba am ay photo yooyu. kii c'est moi. Quand j'étais bébé, tout petit. Et qui est avec toi là? Maman. Ça c'est. Oui, maman. Et il y a l'engin de papa, l'Ambretta, ça s'appelle. Oui. Bon, c'est après que j'ai su, mais bon, je ne savais pas. D'accord. Et ça te fait quoi de voir une photo comme celle-là, Youssou? Oui, bon, c'est vrai que bon, ça fait plaisir de voir ces photos-là. Ça aussi, ça montre tellement, tu vois, que mon papa voulait, parce que moi je suis l'aîné de ma famille, mon père s'occupait bien de moi, voulait que je sois vraiment, tu vois, que je sois content quand j'étais encore plus petit. Ça c'est. Et ça c'est qui? Le regretté Alla Seck. Kii mooy Alla Seck kii moom jaratul sa présenté Alla Seck. Oui boo xamee ni que ba gars yi li ñuy fekk nii yëpp Alla fekk na ko à l'époque bon c'était tellement varié ses danses tes pas et tout bon. Et quelles étaient tes relations avec lui? Alla bon Alla dafa ñëw fekk ma Miami fa la ñu àndee après on a même habité ensemble mu dëkk suñu kër et tout. bi mu ñëwee Miami ba nga xamee ni que wayetul après bon si la commencé di taasu quoi ci biir affaire yi ba benn bés Ibra Kassé tamit ndom si yàlla si ne ko vraiment loolu ngay def neex na trop
dee koy yokk ñu koy passe micro bi donc noonu la commencé quoi mais c'était mon pote et tu vois sa disparition nous a beaucoup affecté hein tout le monde au niveau du Sénégal de la musique mais particulièrement le Super Étoile ñun ñi nga xam ñu doon vivre ak moom tout le temps. Tout à fait mais c'est quand même des moments forts hein. Oui mais bon jëfam mi ngi fi ba léegi quoi mais yàlla mooy dogal bon je pense que Bono. Oui. Dave Stewart, Beyoncé c'est en fait ça c'est le morceau qu'on a fait pour qui porte le nom de la cellule du numéro de cellule de Nelson Mandela. D'accord. Pour aider sa fondation parce qu'on est très engagé comme tu le sais. Ça nous amène à parler des actions sociales que tu entreprends. Oui. Dans ton pays et partout à travers le monde. Mm-hmm. Et mais qu'est-ce qui te fait courir sur ce plan-là? Parce que là, sur ce plan-là, tu n'arrêtes pas. Ça te bouffe presque une bonne partie du temps que tu aurais dû consacrer au micro. Oui, bon, tu sais, moi, j'ai des problèmes pour parler de moi-même. Je sais pas, ce sont des choses que je veux pas commenter directement. Bon, allez, on est entre nous. Y a oui, personne, mais bon, personne, je les vis comme ça. Donc, je les vis chaque jour. Je vis ces choses chaque jour. Et chaque moment, j'ai envie de faire quelque chose. Parce que je l'ai expliqué, quand j'ai commencé à faire la musique, j'ai jamais voulu faire la musique, rester chez moi, voilà, après faire la musique et tout. Je sais qu'il y a énormément de musiciens, que ce soit au Sénégal, que ce soit dans le monde, qui font leur vie, qui ont énormément de talent, mais bon, qui, excusez-moi du terme, toppatoo wuñu leneen ñoom seen musique la ñuy toppatoo def seen yëf dund seen dund tranquille mais man du loolu man depuis bi ma commencé musique yàgg na boobu maa ngi am 14 ans dama mës a bëgg def musique bi ba pare dem plus aller au-delà et ça voilà dès que nga commencé ko chaque fin d'année dama doon def tour école yi di playback pour les enfants ainsi de suite. L'UNICEF a vu ça et m'a encouragé, m'a nommé ambassadeur de l'UNICEF. Donc, nous continuer. Bah, aujourd'hui, sur la dette du tiers-monde, des pays africains et tout, je suis engagé. Donc, bon, on se retrouve tout le temps. Les gens, finalement... Et il faut le dire, Youssou, il y a même des résultats. Oui, c'est un début. Hein, c'est un début. Bon, on est très content que ça commence, mais il y a énormément de choses à faire encore pour l'Afrique, pour les pays pauvres, et le combat, il continue. Por
alors. neex na de. trop. baaraam yaa ngi fàcc de. waaw yow tamit musique bu moom kay bu dalee rek moom. waa kii moom yow yaay wax turam man du ma ko wax ñëpp xam nañu ko waaye yow yaa siy jaar. waaw kii mooy Titi Titi nekk ndaanaan boo xam ne bi mu jógee yàggul lool mais confirmé na aussi yaakaar bi ñu amoon ci moom yépp déjà moom dafa ñëw am des bonnes chansons aussi dajeek aussi ñi nga xam ne ñoom ñu ko doon produire muy Jololi mais bon surtout liggéey bu nga xam ne ki Ibrahima def na ko si et ñoom Kabou toute l'équipe première cassette bi nekk une révélation donc mu ñëwaat ci deuxième cassette bi confirmé et c'est une jeune fille qui passe très bien sur la scène dafa nekk nit koo xam ne que vraiment yàlla may na ko scène daal mun na am na présence sur la scène et tout je pense que yooyu yëpp ay éléments yu am importance je pense que am na avenir bu baax ci musique bi ñu ngi koy ñaanal vraiment carrière bi gën a màgg gën a taxaw daal. waaw kon nag moom Titi nga xam ni dafay door bon en fait déjà sa deuxième cassette c'est pas mal. ak ñeneen ñi nga xam ni ñoom ils commencent simplement ils en sont à leur première cassette ou alors ils sont en train de préparer des choses ils en sont encore à des maquettes. yan conseil nga leen mën a jox parce que quand même yow am nga expérience bu mel normalement war nga leen mën a digal daal ay conseils. les débutants maanaam dans cette musique sénégalaise. bon man d'abord comme li ma wax rek man bi ma commencé musique maa ngi ko commencé à l'âge de 15 ans ñun fekk ñu fi woon dara daal et donc je me suis dit que ne bon bu ma demee di def musique bi ba commencé am des succès c'est-à-dire gagner de l'argent mën a investir sur les choses dama ni bon génération bi ñëw bëgguma vraiment man ñoom ñu fekk fii comme li ñu fi fekkoon donc ñun teg nañu ay studio teg nañu ay affaires yu bare yoo xam ne ñu ngi fii ay label toutes les choses comme ça déjà kooku loo xam ne que lu am importance la boo xam ne que ñun ñii nga xam ne que ñun ñooy nekk nii tey di wax fekkuñu ko fi woon bon kooku moom dama si taxawoon te maa ngi ciy sant yàlla donc label ñi ngi fii studio yi ñi ngi fii donc gars yi am nañ possibilité pour liggéey donc lenn li nga xam ne que man mënuma ko def ci kenn moom mooy talent bu nit ki amee talent moom feneen la koy jëlee bu ko indee bu ñëwee am talent gëm loolu taxaw pour liggéey si norme yi nga xam ne mooy professionnel Jololi mi ngi fii donc moi lépp la ñu mën a wax mais bon partager c'est quelque chose boo xam ne que c'est naturel en moi je veux dire ku dul séddoo doo màgg mukk donc Jololi mi ngi fii muy artiste bu mag artiste bu ndaw et tout boo ñëwee gars yi nañ la produire jàppale la pour nga gën a avancer parce que talent bi rek doyul comme ni ma koy waxee donc ñun ñii même ñi nga xam ne que yàgg nañ ci musique bi am ci expérience am ci lu ne aussi ba léegi dafa am ñoo xam dañ leen di déglu. La situation du mbalax aujourd'hui et surtout son avenir à l'étranger. Est-ce que tu penses que ça reste toujours exportable ou est-ce que ça le sera plus que ça ne l'est aujourd'hui? En fait, l'avenir du mbalax dans la musique mondiale, quoi, en fait. Oui, mais bon, comme li ma wax rek, le mbalax pur et dur aura certainement encore des difficultés pour s'imposer sur le plan international parce que comme làkk la dafa benn nga jékki-jékki woon ne tey làkk wolof bi dafa war a dem ba tolloog anglais wala français wala espagnol wala dara xam nga c'est pas possible donc il faut nga liggéey ko bu baax pour que àdduna bi yëpp di wax wolof di nga xaw a gën a liggéey tuuti donc mbalax bi làkk la mais boo nee Sénégal d'abord réew la réew boobu am na kon yeneen genre musique yoo xam ne que seen làkk musique bi boo ko jëlee tout comme làkk moo gën a yomb accéder loolu lu am solo la par exemple même man succès yi ma def yëpp sur l'international ba nga xam ne siiw na ci àdduna bi bon mën nañu wax ne que c'est pas le mbalax pur et dur bon même bi ci mujjee muy album Égypte bi et tout quelque chose la boo xam ne que bon c'est vrai que y a des rythmes d'ici mais aussi dafa xaw a ubbeeku moo tax xëy na pour mu am succès boobu donc mbalax nañ ko bàyyi mu nekk li mu nekk continuer bañ yaakaar aussi que ne mbalax bi mën na break monde bi c'est pas possible bon mais ñiy def mbalax war nañu mën te dañ ko war a def di def yeneen style de musique kenn terewu ko te bu leen ko kenn tere loolu laay wax daal. ok alors donc xaw ma nag leer na nañ
bon xam nga affaire yi comme boo ci xawee gën a yàgg tuuti. waaw des fois di nga xaw a gën a wóor di ngay wax nii quoi man bon avec mon expérience ak ñeneen kii je pense que li may wax nii mën naa si juum mais am na ci yu bari yoo xam ne xam naa ko de. loolu moom leer na defe naa wóor na ñëpp mais on va parler maintenant Youssou de Jololi Hit Band. Mais avant on va regarder ensemble cet élément Thierry Magnéto. Ça, c'est un moment de musique, ça. Oui, c'est bien. Avec Jololi Hit Band. Oui, c'est bien. Je pense que c'est bon. Jololi Hit Band, c'est une idée qui est déjà une idée partagée par d'autres aussi. On peut prendre l'exemple du Baobab, qui a été là dans les années 70, qui a eu beaucoup de succès. Après, l'orchestre a éclaté un tout petit peu. Mais aujourd'hui, l'orchestre qui revient, qui fait la fierté du Sénégal,
donc Jololi Hit Band aussi sont des artistes qui ont leur carrière c'est vrai am nañ ku nekk sa carrière am sa orchestre am sa lépp mais d'accord daje pour que bu occasion amee ñu dajeloo ñoom ñëpp ku nekk def sa way mu nekk loo xam ne que booloo la quoi et je pense que lu baax la surtout rawatina ci ñi nga xam ne que ñoom ñoo ngi soog a commencé loolu expérience bu mag la leen di indil man je pense que bon su ma fàttali ko bi ñu nekkee Miami genre Jololi Hit Band la woon de Star Band de Dakar c'était ça da ngay way jox sa morom mu way ainsi de suite jàng nañ fa lu bare avant ñuy dem solo carrière solo donc je pense que loolu tamit bu ñu koy fàttee moo tax bi ñu demee ba si biir ma xool ne que peut-être ku nekk sa carrière yaa ngi góorgóorlu vraiment am sa orchestre da nga ko war a continuer aussi ndax loolu Jololi Hit Band bi du pour nga bàyyi sa orchestre au contraire da ngay continuer ak sa orchestre saa yoo xamee ni que temps bi may ne la ko nga ñëw dagee gars yi def ko je pense que loolu fexe ba delloo si ko dina gën a tax musiciens yi gën a ànd waykat yi gën a jàng ku nekk jàng si sa morom pour que affaire yi gën a jëm kanam bon maintenant le reste c'est eux ñoom ñoo koy jéem a gëm jàpp si man bon personnellement en tant que chanteur su ma fekkee Jololi Hit Band di jouer ma fekk occupé wu ma damay ñëw def sama morceau participer comme tout le monde et je pense que j'ai eu à le faire quelques fois yoo xam ne que libre na et vraiment c'est fantastique. Alors ci biir loolu ràññi nañ ci ñaari xale. Eh bien on va écouter ensemble l'un d'entre eux. C'est Pape Diouf. ba ma ko laajee dinaa ci kontaan trop parce que li tax ma ci kontaan mooy dama nekk xale yàgg bëgg Youssou Ndour bien que nag artistes sénégalais yëpp bëgg naa leen ñëpp lay déglu mais aussi idole dafa am da ngay gis ni rek bëgg ko te yàlla tax donc ma nekk xale yàgg bëgg Youssou li muy def yàgg ko sentir personnage am neex ma voix am neex ma koy sentir ba yàlla dogal tey jii ma nekk di liggéey nekk ci keram ci keppaaram sama benn xarit Serigne Ahma Mbacké moom mu njëkk a yégal seen Youssou ma ñëw cosaan keroog dafa woo Habib ne ko neel Youssou mu woo Pape ndeysaan keroog Youssou woo ma ñëw woy mu kontaan keroog du ma ko fàtte mukk mu dugal ci loxoom ci poosam génnee xaalis bu bari may ma donc mu nekk ay affaires yoo xamante ni avant may xamante ak moom affaires yoo xamante ni daf ma yàgg frappé ci grand bi ba yàlla dogal bi nga xamante ni sama cassette bi Jimi def Youssou jël ko produire ko distribuer ko ma ne nag yàlla chaque jour nit ki li nga bëgg rek la yàlla di defal donc ci laa commencé nag am ay relation ak Youssou vraiment ba tey jii suñu jon yàlla tey lépp lu ma dugg ci musique bi daf ma ciy xelal. ñun ay jeunes talent lañ yoo xamante ni dañuy door amaguñu mën a guñu yàlla séddee ñu lii di aar ñu koy def ba ñëwee dafa buñ ko bëggee tey wala ñu am lenn luñ ci séntu tey dafa am ñun ci fekk leen am ci fulla am ci fayda am luñ ci gëm am luñ ci réaliser ba tax tey ji ñun ñu bëgg loolu di leen ci roy ba yàlla dogal li mu dogal nii tey ñu produire nekk seen ginnaaw bon kon buñ demee ba suñu cassette bi génn te ñun cassette bu génnee loolu rek doyul artiste bu sañoon xam nga di produire fu ne partout di taxaw di jouer live ñëpp di ko gis artiste bu sañoon loolu da nga koy def mais nag dafay dépendre ci ndax am nga moyen wala amoo moyen bon comme Jololi nag booy tuwaat fa kàlla macha allah am nañ moyen yi ba sampal ñu orchestre bi bon kuy liggéey ku ne trang nga bëgg quoi suñu xoolee ne orchestre bi kat sérieusement suñu njëriñ la te kat bon am na fu ñu jëlee am fu ñu yóbbu duñu def lu dul jàpp liggéey rek. Point de grave. Allez, un petit commentaire. Bon, machallah, donc comme on dit rek léeg-léeg sax gars yi dañuy wax ay jeune talent man j'aime pas ce mot là parce que jeune talent mën na juddu benn nit mën na màgg rek yàlla def ci moom dara loo xamee ne que ki nekk fii 30 ans mënalu ko dara comme li ñu naan xel puso la mag mën na ko for ndaw mën na ko for je pense que bu ma leen di déglu nii seen musique ba pare di leen xool ñuy def ay interview ma comparé ko ñun bu ñuy soog a commencé ñun duñ doon ñemee sax xool caméra bi gars yi dañu naan sigil wax ak donc tu vois des jeunes qui ont du talent machallah mais aussi qui s'expriment très bien xam li ñu bëgg ba pare am benn sincérité c'est-à-dire bu njëkk ba boo faamee musicien sax wala mu nekk sa idole et tout
yow nga commencé am tour am na ay musiciens yu bari yoo xam ne fii am nañu tour xam nañu li ñuy def bu baax ñëpp naw nañ leen et tout mais bon en les écoutant wala boo xoolee seen carrière da ngay xam ne que ñii ñi ngi jàngee wala ñi ngi évoluer si sa keppaar et tout doo mës a toog ba dégg leen ñu koy wax sax nga koy seede et tout mais booy ñoom dañu gëm affaire bi am talent ba pare gëm ko di wax right et wax sa mbaaxuwaay du la yokkul du la wàññi et je pense que c'est ça que j'ai retenu donc booy yi nga xam ne que mën nañu li ñuy def macha allah ba pare wax li nekk si ñoom. waaw le Super Étoile de Dakar. Moi je dirais le Super Étoile du Sénégal. mais dañu remarqué ni c'est un orchestre boo xam ne bi il est constant. Quand je parle de constance mais ci biir ressources humaines yi. Super Étoile moo gën a mën a conserver un musicien pendant très longtemps. mais Youssou loolu nu mu demee noonu. sant yàlla rek yàlla mbiru yàlla la. waaw alhamdulilah. waaw sant yàlla mbiru yàlla la. waaw mais yow say mbir moom naka la ci. non mbiru yàlla la et puis en même temps je pense que li ci ëpp ci mérite bon si ñoom la daal ci musiciens yi la parce que bon musiciens yi ñoom xam nañu bu baax li ñuy def mën nañ ko te ñàkkul ne am na ay jamono yu bare ay nit fexe nañu ci même des propositions yoo xam ne peut-être yu gën a mag la pour jëlee leen fi ñoom ñu def choix wu toog d'abord ñoom ñoo njëkk a am mérite bi bon ensuite bon moi j'espère que j'ai joué mon rôle def naa li ma war a def maa ngi koy def ba léegi te loolu tamit nottali ñoom li nga xam ne moom la ñu nekk mais Super Étoile c'est un modèle de constance de gëm dara c'est un modèle aussi de ànd c'est un modèle aussi de pour contredire ñi wax ne que africains yi mënuñoo ànd mukk wala orchestre du continue mukk donc c'est un modèle de constance yoo xam ni que boroom xam-xam yi mën nañ ko xool xam exactement li may wax nii. gisoo colonne bu orange boobu noonu ci wetu caméraman boobu nga jàkkaar loolu noonu. ah fii waaw foofu de laa bëgg nga dem taxawi tuuti mu am lu ñu waxante foofu. mais dina sedd ah. dina métti de. c'est vrai non sérieusement. ah oui dafa sedd ah. sérieusement. ouais. parce que là le truc est là quoi. ah complètement en face hein. ouais je pourrais pas rester très longtemps. non on ne restera pas longtemps. On va juste parler de ce qu'il y a sur cette colonne là. Ah, c'est le Grammy ça. Le Grammy winner. ah. Non je suis très content avec le Grammy. Ah, n'est-ce pas hein? Je pense que il y a eu les commentaires partout dans le monde autour de ça ici surtout ici. waaw Grammy bi daal maa ngi remercier ñëpp. waaw vraiment gars yi kontaan naa ci bégal nañ ma ci daal. waaw. seet na de sa waay. waaw. ah waaw. ana nga. fii neex na la de. waaw fii c'est mieux parce que bon. fële dama dajeeg janoog kii bi quoi. janoog moom bu baax geenu climatiseur bi sotti affaire bi. waaw mais le produit qui t'a valu ce Grammy-là. On a l'impression qu'il a fait 2 entrées au Sénégal. mais affaire boobu nu mu demee noonu c'est comme si les Sénégalais n'avaient pas pris le soin d'écouter quelque chose d'aussi génial. Ou c'est comme s'il y avait eu une incompréhension mais qu'est-ce qui s'est passé à ton avis? Oui moi je crois que bon lu bees toujours dafay bu ñëwee nii pour que nit ñi mën accepter ko et bon fi ñu ma doon xaar ñëwuma fa quoi par rapport ak album bi et tout bon aussi en même temps ñi ko déglu bari nañu peut-être aussi album la boo xam ni que ça n'a pas été joué comme sama yeneen album yi nga xam ni que c'est du mbalax pur et dur qui est la musique populaire quand même il faut pas l'oublier mais quand même il y a eu beaucoup de Sénégalais yu déglu affaire bi bon c'est vrai que amoon na tuuti coow parce que bon am na des gens yoo xam ni que bon comprendre ñu woon bu baax li ma doon def amoon na tuuti coow un peu de polémique et puis bon. À cause de l'aspect tabou de la religion au Sénégal. Oui, voilà. Moi je dis que aujourd'hui religion musulmane ñi nga xam ne que surtout nasaraan yu bare yi nga xam ne que comprendre ñu ko di ko dëkkal ci néeg yoo xam ne dëkku fa ñun ñi nga xam ne ay vrai jullit lañu dañ koy vivre chaque jour dañu war a utiliser li nga xam ne mooy musique wala cinéma wala nouvelle technologie pour wane réalité religion boobu te Sénégal macha allah am na yenn religion mais religion musulmane rôle bi mu fiy joué
ak sunu kilifa yu baax yi fi nekkoon ñooñu bu ñu feeñee leen seen jëf ak seen promotion religion musulmane à travers la musique contribution la ci débat bi nga xam ne que mu concerné religion musulmane dans le monde donc noonu laa ko gisee woon te moom finalement loolu laa ci am quoi aussi ma ci sant yàlla di remercier suma waajur yi et puis voilà bon mën naa wax ne que c'était une parenthèse musicalement je ne sais pas exactement mon prochain album sur le plan international nan lay mel mais en tout cas bii moom alhamdulilah ku tedd ki de gën gi mu def boo ko waxee rek moom gis ko. maa la ko wax. Eh ben c'est très bien mais sinon on peut parler d'un autre événement tout aussi important je sais pas il est peut-être même moi je sais pas beaucoup de gens ont eu l'impression que Africa Live était plus important pour toi que tous les Grammys du monde tellement Youssou s'est investi dans ce moment dans cet événement-là. Alors est-ce que tu peux dire un petit peu à tout le monde à moi aussi ce qui t'a fait courir comme ça par rapport à Africa Live? Ben c'était très simple hein. Africa Live l'idée est venue de deux choses. La première c'était d'abord depuis quelques années la BBC qui est une chaîne de télévision très importante avait demandé que j'organise une rencontre des artistes africains en Afrique qu'ils puissent filmer ça et montrer en Angleterre et donc j'avais dit oui c'est bien mais bon quand je ne sais pas si j'aurai le temps et à l'époque il me disait que bon il y avait que moi et qui pouvait rassembler tous ces gens-là parce que bon la plupart sont des potes et puis d'autres sont du Sénégal ou du Mali. Ensuite l'année dernière en 2004 j'ai été invité à Matam lors de la célébration de la journée contre le paludisme à Matam et j'étais sensibilisé par les professionnels et ils m'ont parlé ils m'ont donné des chiffres 2 millions de morts par exemple en Afrique à cause du paludisme l'impact sur l'économie africaine 12 milliards de dollars par an énormément de choses 3000 et les 3000 personnes par jour tu vois énormément de chiffres qui faisaient que tu vois j'étais choqué et ensuite j'ai dit bon en 2005 je vais m'engager pour en fait parler un peu plus de rollback malaria du paludisme et tout pour que les gens prennent conscience d'abord les Africains dès que tu parles à une personne mu ne la man de dama sibiru quoi à demain xamul ne sax sibiru bi mën na ko rey ci guddi gi tu vois donc boo dama xaw a sibiru waaye su bu demee dinaa xaw a tane donc les gens dañ ko soofal fooguñu ne ko am na te dafay rey surtout xale yu ndaw yi nga xam ne amaguñu juróomi at di faat bakkanu aussi ñi nga xam ne jigéenu wérul lañu donc mu terrible nekk 2 millions nit par an donc je me suis dit que ne bon man je vais faire quelque chose et là j'ai discuté avec les gens j'ai dit que bon man damay dem seeti waa rollback malaria il se trouve que Eva Marie Coll moo fa nekk seet ñëpp waxtaan ak ñoom wax leen ne que damay def benn affaire boo am importance loolu moo indi ñaari idées yooyu moo indi Africa Live et ma kontaan si trop artistes yi ñëw àdduna bi yëpp apprécier ko ba je pense que participer na sax ci ay actions yoo xam ne que am na léegi nii fan yi passé pour Sénégal pour Afrique pour impact bi nga xam ne que Africa Live indi na ko pour nit ñi changer nit ñi conscient ñi war a joxe moyens yi tamit joxe moyens yi parce que moustiquaires yi imprégné yi mën na wàññi risque bi nga xamee ni que mooy tax ngay jàpp sibiru. Roll back malaria, fight malaria, it's so serious, clean up your area. Roll back malaria, fight malaria, it's so serious, clean up your area. Roll back malaria, don't give them places, even chances to give a by. Roll back malaria, don't give them places, even chances
to give a by. Roll back malaria, fight malaria. It's so serious. Clean up your area. Roll back malaria, fight malaria. It's so serious. Clean up your area. Roll back malaria. Don't give them places, even chances to give a by. Roll back malaria. oui mais am na benn globe terrestre bu tegu fële ci kaw piano bi ci koñ bi foofu gis nga ko foofu. waaw. waaw mais est-ce que mën nga dellu fi nga jëkkoon toog bi nga dugg ci sama kër gi ñu waxtaan tuuti ci affaire boobu. ah fii nii. globe terrestre bi de bu diisuloon la nga koy yéen waale sax dem toog ak moom foofu ñu wax ci tuuti. bala bii nga wax. waaw. baa diisul. non mën naa ko yore. ah kon nag mën ngaa ñëw voilà toog ak moom. xam foo ko jëlee de waaye de. waaw. waaw. waaw lii lu mu doon. kii de prix la rek prix boo 95. Gagné meilleure chanson ak 7 Seconds bon c'était à l'époque succès de l'album Womat. Ah. Non c'était parce que bon. C'est de beaux souvenirs ça. C'est MTV bon c'est musique télévision donc c'est la chaîne de musique. Bi gën a populaire ci monde bi ci wàllu musique et tout ñoom ñoo koy def chaque année et donc waaw kii de moom amoon na solo lool nag. N'est-ce pas? Amoon na solo lool. Alors si tu veux on va parler de tes duos là. Demain. Les duos tu en as fait des tas des duos. Oui. Hein, tu en as vraiment beaucoup fait. Ouais. Quel est le duo qui t'a le plus marqué Youssou? Bon je pense que bon ça dépend ce qu'on appelle marqué mun naa la wax. benn duo boo xamee ne que bu am impact la musicalement. te moo la gën a neex. bon yëpp neex na ma mënuma wax ne que bii moo ma gën a neex. wala mais benn boo xam ne am na impact. te peut-être am na bu la ci daaxal quand même Youssou yooyu itam nag. je sais pas mais honnêtement. yàgg naa def duo même avant sur l'international man depuis ma nekkee Miami et tout dama doon partager le micro moi j'ai toujours partagé avec les gens donc loolu dafa bokk. si li may dund chaque jour ci musique bi depuis très longtemps depuis avec les El Hadji Faye tout le temps j'ai partagé moi les chansons la passion de la musique et tout mais am na benn duo boo xam ne que waxuma ne moom moo ma gën a neex mais bokk na ci gën a am importance te ki ma ko duel wayul dafa jouer piano muy benn pianiste japonais bu tudd Ryuji Sakamoto c'est l'un des plus grands pianistes donc ma def benn morceau bu tudd Jabaram moom vraiment nekk na duo parce que duo du aussi kuy way nii rek quoi bon il a joué piano comme s'il chantait mais bon bu am importance la bon bi ci ëpp impact c'est naturellement 7 Seconds parce que bon ça fait le tour du monde et puis bon voilà dafa suqaliwaat aussi dajaloo di way. Et c'était un disque d'or. Voilà c'était un disque d'or c'était numéro 1 un peu partout donc tax na aussi beaucoup de gens xam ma aussi tax na aussi beaucoup de gens xam ne donc voilà. Alors on va regarder quelque chose de plus sérieux que ça. J'ai l'image bien. Magnéto. Ah, c'était pas mal ça. Ah, ça c'était pas mal ça comme moment. bàyyi wax coupe du monde fi mu ne nii calmel affaire yi. waaw ba kenn du wax nag Youssou. Mais jotagul xaaral rek bàyyi noonu rek cat la ñuy bañ. man kay man Youssou et le football laay wax. waaw mais bon man xam nga ci si ça moom c'est un moment boo xam ne c'est la folie quoi tu vois man gëmu woon sax baa ngi woon fii comme ni ma gëmul woon après que Sénégal qualifié na pour coupe du monde et tout. Bon. Donc non c'est voilà mais bon en même temps man quand des choses yu mel nii bu arrivé c'est vrai que dans un premier temps nañ ne affaire bi kii na et tout bon je veux dire ñun ñoo ko war a def aussi ñun ñoo war a def affaire yi c'est nous ñun ñoo war a taxaw tëgg musique yi nga xam ne moom moo war a concerner àdduna bi yëpp
parce que ñun fi ñu jógee la xam nañ ko mun nañ ko aussi mat nañ ko donc quelque part du ma ébranler trop quoi tu vois. Oui. Je veux dire. Mais quelqu'un m'a dit, je sais pas, tu me diras s'il a raison ou pas, parce que dafa ne ma si Youssou n'avait pas fait de musique, il aurait été un footballeur. Ah oui, non, mais non, j'ai beaucoup joué. Hein. C'est vrai que j'étais partagé, bon, plus ou moins, avec un degré moindre, affaire bu gën a ndaw tuuti ci football bi, mais dama doon football lu bare bëggoon naa ko trop. Chaque soir dama doon football sunu école, donc dama doon jouer rôle yu important. Sunu koñ donc mais demuma décollé wu ma pour dem ci par exemple nawetaan yi wala dem ci club et tout mais bon mënoon naa devenir footballeur mais bon maintenant est-ce que doon naa performer assez comme ni may def dans la musique et tout bon je suis pas sûr quand je vois maintenant les footballeurs là avec leur talent leur tu vois leur force toutes les choses comme ça parce que man rëyuma kii yu ma en tout cas quelqu'un a dit bésu match daal bu ci jéem a am rendez-vous ak Youssou Ndour. Ah non, mais kooku moom leer na man football je connais tout. Ah. Je connais tout toutes les équipes. bu match amee ci pratiquement télé tous les joueurs. bu am rendez-vous ak départ fii ba bon ma joxe rendez-vous doo ma gis de. ah kon nag kooku wax na dëgg. Ah oui man doo ma gis de man damay seetaan ñaari match en même temps. Bon alors Youssou on va parler de musique alors. on va reparler de musique. El fenomeno. Now you can move your body. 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 Dama dégg ñu ne mooy géej mbambulaan li mu nëbb ci njariñ ëpp li mu feeñal. Now you can move your body. Now you can move. Now you can move. Now you can move your body. Am na ñu ko tuddee wurus ñii ni mooy ngalam ñii di wax ni mooy jant bi ñuy leer. Am na ñu ko tuddee wurus ñii ni mooy ngalam ñii di wax ni mooy jant bi ñuy leeral. Jigéen de bu ko naaree miisa mooy taw buy taw nawet noor bu xiinee ñëpp dundee yaa bu sottee àll bépp naa dama tukki woon soog a ñëw xale bi namoon naa yàgg fa lool soog a dem xale mën nga see yëngal sa yaram mën nga see yëngal sa yaram dama dégg ñu ne
sax yéen a ngi ci woon kon ba tey ma soññaat leen kon ba tey waaw leen góor waaw leen góor waaw leen góor waaw leen góor jigéen ñi mën nga see yëngal sa yaram personnalité ak dignité fulla bu mat ci li ngeen doon waaw Bercy bi loo ci wax nag. ah le 1er octobre la lay tombeel incha allah 2005 donc ñu ngi koy rafetlu parce que ñëpp ñu ngi koy préparer d'abord gars yi léegi Bercy bi dañ ko jël def ko seen yëfu bopp waxuma rek sénégalais yi nekk en Europe mais ñi nekk Amérique ak Asie ak ñi nekk fii Afrique dañ ko jël def ko seen yëfu bopp mu nekk événement boo xam ne dafa am importance te ñun loolu rek lañ ci jublu woon donc dina am ay innovation du bon quand même octobre des na tuuti donc idées yi ñu ngi koy commencer di teg équipe yi teg lancement yeeg yooyu yëpp je pense que bientôt dañ leen mën a confirmer mais daal date bi moom c'est le 1er octobre incha allah à Paris fañ ko daan defee bon fas yéene rek toroxal seytaane comme niñ ko daan defee. yàlla torox waay communion daal ñëpp daje. waaw mais yow ba nga njëkkee feesal Bercy entre nous est-ce que bettu la woon tuuti pour ne pas dire est-ce que jaaxalu la woon tuuti. man de bi may njëkk a def bi may njëkk a dugg Bercy ñu ngi fa demoon yàgg na de c'était pas en 85 wala affaire ak gars ak Super Étoile ñu ngi doon dem Bercy mais ñu ngi fa nekkoon pendant un mois chaque jour ñaari morceau lañ doon tëgg ñaari morceau dañ doon def première partie Jacques Higelin ñu nag Mori Kanté ñoo ko doon def ñaari morceau donc place bi dañ ko miin ba bon bi ñu fa dellusee ak Peter Gabriel bi ñu fa dellusee ak Amnesty International beaucoup de fois yoo xam ne que ñëw nañu Bercy jouer fa bon mais chaque fois première partie lañ doon def wala dara bon finalement salle bi rëyatul woon si ñun trop bi occasion bi présenté woo rek dama d'accord bon vu aussi suma carrière ak ni mu évoluer par rapport ak en France en Europe et tout bon à un moment tubaab yi dafa ñu suñu demee ba leen la kaay jouer Bercy parce que xam nañu ne que mën nga woot nit ñi sinon du ñu jël seen alal seen coono yëpp def ko di la woo donc moment bi ñu wooyee bon nañu pour ñu jouer Bercy bon on a un tout petit peu hésité mais on était d'accord pour ñëw parce que dans un premier temps mën nga jouer moitié salle mais après nga dem donc bi ñu njëkkee commencé je pense qu'on avait 8000 personnes quelque chose comme ça après bon ça s'est fait et c'est devenu une tradition et man comme li ma wax ci début bi rek man daal affaire yi ñun xaw nañ ci yàgg tuuti ñu ngi ciy def et puis modestie à part toutes les choses comme ça ñun moo joué nañu fépp daal ci monde bi foo xamee ni que place bu rëy la rek tëgg nañ fa soit ñun tëggal nañ fa suñu bopp ñun rek wala nit wóolul boppam moom kenn rek ànd ak ñun pour mbir ma mën a am maanaa mat sëkk ba mu au niveau contenu peut-être au niveau public moom bu wootee moom kenn ñëpp dinañ ñëw mais contenu tout le temps gars yi dañuy woo pour que mbir mi mat sëkk. waaw Youssou est-ce que yaa ngi envisager wekk Godaas maanaam fin de carrière musicale est-ce que loolu bokk na ci li ngay. xam nga yaa ngi wax wekk Godaas. waaw fii nekkuñu footballeur. ñun bi ñu commencé ak léegi yàgg na mais yàggul aussi donc ñu ngi am passion wu musique bi ba léegi xam nga di ko dund chaque jour donc xalaatuñ ko sax bon bés bu ma yeewu woon nag sentiratuma affaire bi dara yëgatuma ko na la leer na duma la tàggu.
bon voilà ma lay tàggu sax gis la parce que yow je te vois pas mais bon je veux dire damay arrêter tout de suite mais bon je suis toujours passionné par la musique je vis que pour la musique. Donc c'est la passion qui commande ça quoi. Yes. Ok. Alors il semble que tu sois passionné pour autre chose aussi et on va en parler et c'est la cuisine. Ah cuisine kan moo passionné wul cuisine. Non, ku dul lekk am na. Il y en a qui sont passionnés pour manger mais il y en a qui sont passionnés pour. Ah non je suis pas un bon cuisinier. Oui, mais damay wax tout de suite. Waaw. man bon on parle beaucoup de livre bi sama yaay defar. Oui. te man ma nekk si ginnaaw ma tuddee ko. La cuisine de ma mère mooy maanaam toggu sama yaay. te mu am beaucoup de succès dans le monde. ñëpp di. Il y a eu beaucoup de versions de ça. Ouais, ça a été traduit. génn na en France, Espagne, Allemagne, je pense Italie et bientôt en Angleterre. Non, vraiment, c'était une belle idée d'une copine tunisienne qui a eu l'idée et qui m'en a parlé. Ben, je trouvais que c'est une occasion bu mag la pour rendre hommage à ma mère. delloo ko njukkal et puis bon fàttali ko un tout petit peu plat yu doy waar yi parce que xam nga nag. Ça veut dire que gis nga affaire bi ñu koy defar. et les cordons bleus quoi moom. ma ne waaw bi ñuy defar kii bi foog naa ni ça a pris 3 semaines chaque jour sama bool sama kër lay jóge di xaar mère bi yàq ñu indiwaat sama kër parce que bon dafa jógaat quoi di toggaat affaire yi te xam nga nag. lu xale yi mën a togg mère yi bu ñu jógee. bu ñu jógee moom. ay lay la maa la ko wax. donc c'est important non mais je pense que culture loolu lépp la. affaire dafay yaatu. ku ma dem woon dinaa dem ba nga xam ni que dinaa mun defar livre boo xam ne togg yi sama yaay togg yi ma màggee. ñu def ko génne ko àdduna bi gars yi di ko jël di ci wax di ko toppatoo loolu culture rek ko mën. waaw leen bàyyi leen kii culture mooy lépp de. waaw kon nag Youssou. am na caméra boo jàkkaar loolu noonu. bii nii. waaw. bii wala bii. boobu nga jàkkaar waa bii nii waaw. bu fekkee ne am na loo bëgg a wax seetaankat yi mën nga leen ko wax après nag mën nga tàggatoo et puis. abal ma sama kër ma tëj samay bunt. non dégg émission bi c'est j'espère que dina leen neex parce que bon loo xam ne concept bu bees la bu am solo ba moo tax ma d'accord ñëw fii pour waxtaan pour découvrir ay affaires yu bare non c'est sympa en tout cas c'est relax parce que xam nga bul nit ñi nekkoon nii di la poser question bi peut-être am na ay répliques ay toutes les choses comme ça mais bon comme gisuma la donc téléspectateurs yi laay nuyu di leen wax jërëjëf j'espère que li ma posé yépp comme moom kenn gisu ko tontu naa ko te fi ma dugal lenn moom mën naa ne ko wax fii dafa seddoon lool donc génn naa ci je pense ciao ma dem wala. moom kay mën nga yow rek laay xaar ndax ma tëj samay buntu moom. dama dafa am yeneen gan yu may xaar rek sëñ bi. jeex na waaw jërëjëf. ciao. jërëjëf waay.